mbokk yi lii la leen jëlale woon ci ziar bi nga xamante ni Serigne Thierno mboolem njabootuk Serigne Massamba Diop Sam gépp àndandoo nañ dam fekk ko ci këram ziare ko jébbalaat ko seen bopp xam naa dañuy jox kàddu gi Serigne Laatoum Serigne Thierno mu waxti mboolem njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam waaye ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Massamba Diop Sam tey ji nag moom mooy ziar bi nga xam ne nii njabootuk Cheikh Massamba Diop ak donga yi déglu sa ndigal waaw lépp lu la sëñ Tuubaa digal waaw xoolunu fenn jëmunu fenn ndax ñi fi waroon a teew ci suñuy kilifa mënees na koo tudd di sëñ Basiiru Jóob waaw di sëñ Sohaybu Jóob waaw ñoom ñëpp ak sa kër gi genn la ndax kër sëñ Fallu Jóob ak kër sëñ Moustapha Mayaay kër sëñ Modou Massamba Jóob waaw gan nañu de bokk yàlla la de kër sëñ Massamba Diop Sam gépp daal la ñu waaw li ci des nag jëwriñ ñi dong yi dana ko àggale waaw seen yéene daal la ñu nii waaw nga ñaanal leen nag lu ñu bëgg daal loolu bëgg ñu mën ko am lu ñu bëgg mooy li ma bëgg waaw nit ku nekk na nga bëgg nga sa bopp sa bopp la gën a loo mën a am wallaahi kon nag lu may am lu mu mën a doon yàlla na ko Cheikh Amadou Bamba boole amiin waaw amiin ñu ko boole ñu am ko amiin sa jaay su doon nag benn la jafe amiin waaw waaw nga tey nee na si kulli sunbulatin mi atu abatin wadda yudda if li man yasa ba nga demee di France yi da ngaa somp ak comp def ci suuf France ko dee comme su borom bi man lépp am lépp tawal ci am ndox meññal la ca fukki gub dugg na junniy fet donc man loolee nee tëriwul dara ko nan defal lépp jërëjëf waaw jërëjëf waaw sëñ Lugar loo xëy tëriwul dara jeexalul dara man na lépp kan nan def suñu bëgg-bëgg waaw loolu ñu la waxoon yomb na ko lool waaw loolu ñu la waxoon ci biir itam waaw donc ngay yàgg nañ koo sàkku waaw la yàlla yóbbu fu sëñ Touba waaw muy sëñ Muntaxa waaw yaa fay sëñ Massamba Diop Sam waaw bëgg nañ fa kër bëgg nañ ci Touba kër sëñ Massamba Diop Sam waaw ndax sëñ Abdou Lahad kat bi muy wutal sëñ Touba kër waaw lu mel ni dong nga taxoon mu wut ko waaw ci lu wér ñu bari jiitu nañ ko fi ci amu fi kër sëñ Touba amu fi woon kon nag li dong yi bëgg waaw ak doom yeeg taalibe yi ak sët yi waaw mooy ñu am fi pencum sëñ Massamba Diop Sam waaw ñu ngi koy ñaan di ko sabablu waaw ak liggéeyub jumaay ji ñu jublu ak kër googu ñuy naal ak Darou Sam ji ñu bëgg a siyaare lépp sotti waaw ci lu wér te lépp sotti ci sa kanam lépp mën naa sotti waaw ñu daal lool ñu ngi nii ak ñàkk jafe waaw lin ma wax yëpp mënu ma koo wax waaw waaw kon nag sëñ Lugar seen bëgg-bëgg de mooy suma bëgg waaw ndaxte dafa fekk maam ak maamaat ak i bàyyi di ko bokkuloo googee bokk de du fa jógee mukk ba ayaw ma jànnat waaw àjjana ci tedd kon nag loolee nu yàlla boole nan ànd ak ñun dëgg ak ngëneel ak millions yu ni bëpp suñu kaw te ànd ak jàmm te ni bay yomb na ko lool da dana si kulli suñu bulla tënde mi atu abatani wanta yu daal bi man yàfa ba nga demee di France bi ak comp ko yóbbu woon def ko ci suuf France ko man na ñala ca fukki gub bu nekk li ñu fepp nekk ja te man loolee mën naa maye lu ne yàlla na may amiin waaw ci atum Cheikh amiin Diop waaw amiin Diop alhamdulilah kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Thierno Diop mii nga xam ne mooy Serigne Massamba Diop Sam tey lu doon sàkku mboolem njabootu sëñ Massamba Diop gi fi ne ak taalibeem yi fi ne jëmm ji nu maase ñaanal ko ci daraje sëñ Massamba Diop min am lu dul moom yàlla na yàlla guddal aw fanam te it wéral ko te it liggéey bi nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal maamam sëriñ Massamba Diop Sam lépp sotti te ànd ak jàmm te ànd koog moom kon sëriñ Thierno taalibe yi yëpp ak sa jabootu bopp gi nga xam ne yéen a bokk sëñ Massamba Diop Sam ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ñaanal lépp loo sumb yal na yàlla yonte sëñ Tuubaa àggale ko te it mboolem njabootu sëñ Massamba Diop Sam gi nga xam ne ñoo fi def di sët yi te yan bii nga xam ne moom la sëriñ Massamba yan woon ba mu ko yenni ko ay njabootam ay doomam yanu ko ñuy dox ba agsi ci yow mii nga